bismillah sang bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah kii de Abdourahmane Diouf lañ koy wax imam ca kër bi di Boucar ñu ñëwoon ànd ak mbooloo moo xamante ni bi dañoo jël seeni mbir jël lépp jox sëriñ bi tey moo taxoon ñu indi ñëw fii ngir woote bi sëriñ Tuubaa woote sëriñ Saali woote woon ko ci bisam bi ñu ñëw di wuy si woote ndax suñu borom sax waxoon nañu ni su ma leen wooyee wuuji leen ma ci loo xam ne da leen di jëriñ lii nag njëriñu julli ñëpp la ndax suñu borom dañu waxoon ni uddu stajibu lillahi wa li rasuli iza da'akum limaa yuhyiikum wuy ji leen woote bi yàlla su fekkee yàlla li ngeen di wooyee amal na leen njëriñ mu mel ni sëriñ Tuubaa nag sëriñ Saali ñu wooyee dina amal njëriñ moo tax ñu wuy si ko kon wuy si bi jariñu lañ si wuti ndax sëriñ Tuubaa mi waxoon man la ka malik wal maliku lazi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jazaa nga xam ne bépp pay muy pay goo xam ne da ngaa julli yàlla dina sawaabal wala nga jëf yàlla dina fay sëriñ Tuubaa dina yàlla may loo na ko moom loo na ko pay yooyu yëpp pay yooyu nag moom lañ sàkku si yool yooyu lañ sàkku si ndax wasa yee di daaw shaakiriin suñu borom ma ko képp koo xam ne sant nga man sama borom maa lay fayal sama bopp sëriñ Tuubaa it ni yàlla may na ko sawaab ak jazaa wala waxatu ni fii Ramadaan na jazaa man ak moom ña nga xaata bante woon loolu te weeru koor lañ ko xaata bante yàlla may ma loolu ma koy def kon li mu woo moom sëriñ Tuubaa du xaar yàlla du xaar kenn moom sëriñ Tuubaa moo lay fayal boppam kon pay googu lañ sàkku si ndax sëriñ Tuubaa nee na inna lladiina saara'uu ilaa xidmati lahumud diraara wastal jant ñi nga xam ne ñoo jëkkan wala dem wuy ji sama woote sëriñ Tuubaa nee na wala sama liggéey sëriñ Tuubaa nee na ñooñu am nañ ca digg àjjana duñ dëkk si banlieue àjjana bi dee ca biir ca digg àjjana ca digg àjjana la ñuy dëkk kon ñu ngi ñaan suñu borom ak sëriñ Tuubaa may ñu loolu ba nga xam ni wuy wootam sëriñ Tuubaa lu lay jël asalaamaaleykum